tatoué pooj yi way kii bàyyi mooy xamante nañ waay ah di xaade mool na moom wane nay tànkam man dama nam di yónnee kii sama sili bu neen ba mu won la tatouage am nekk ci pooj yi nee na nga wan ñu tatouage bi nekk ci pooj yi li ci nekk tatouage am ah nee na am ngay tatouage ci pooj bi xam na pooj bi de nee na mi ngi nii fan la nekk t'inquiète pas Adama mu tàmm naa ko susalu góor jigéen la du ma def dara susalu góor jigéen la moom xoolal su fekkee tatouéwul ci kaw lu ma la waxati kon ba waxal uy ma tàmm naa ko susalu góor jigéen la c'est pas grave ci pooj bi ci kaw waxal liñ ma waxal yëpp man la nga saaga ma léegi tatouage bi nga ne bu fekkee nekkul fan nekkul ci kaw poojam bi fii ci ban côté lu ma la droite bi yow sa côté droite am na tatouage man tàmm naa kii waxu góor jigéen la non mais am nga foofu tatouage wala jaay man samay tatouage yëpp xam ngeen ko ci kaw la nekk sama ginnaaw moo ci génn sori jeex na waaw nee na amul tatouage ci pooj tatouage su fekkee tatouage nekku fa nangu naa ni liñ may waxal yëpp man la waxam yëkkati ko nee na bu fekkee tatouage nekkul ci pooj bi lim koy wax déggoo ma de oy ma ginnaaw man aw ma daal lu may justifié ci góor jigéen te xam naa ne su sol góor jigéen la dafa bëgg rek man ma wan leen samay cuisse te loolu du fi amee. na dem soli sër wan la ginnaaw bi. waaw sama tatouage ginnaaw moom ñëpp a ko xam di. ñëpp a ko xam non ginnaaw moom daan na ko wane. ñëpp a ko xam. waaye man la ginnaaw bi ba ci suuf la. waaw boobu sama tatouage bi si ginnaaw moom ñëpp a ko xam saf ne boobu mu ngi TikTok bàyyi bu sedd mu ngi TikTok ñëpp a ko xam. man j'ai peur de rien du tout. rien du tout. déggoo ma de. li may wax Adama. liñ ma tuumal lépp Adama je vois ni que yow du saf ne moo def yow sa yëm bopp yaa dof ndax wax ji su saltee. non non man damay déglu ñaar ñëpp ci benn côté bi loolay problème bi. ñoom dañoo wér. yaa may dégg wala déggu ma ñun amuñu benn temps bu ñuy perte ak benn góor jigéen. gis ngeen te Adama damay wax lii pour wan la ni xale yi dañoo complot tuumal ma. waaw barki sëñ Bamba moo tax may wax léegi lépp lay wax léegi. waaw ndax tuumal gi laa sonn quoi daf ma métti ndax quelqu'un la. waaw daf ma métti war ko bu dee tatoué wul ci pooj bi ci kaw luñ ma waxal nangu naa di man la ak ginnaaw gi yëpp ba ci suuf wax ko na ko wan ñëpp. mais pooj bi am na wala. bu baax wax ko mu yëkkati ko bu baax. ma xool. parce que Cheikhul Khadim laa waat. non non pourtant wanuma pooj de day bañ kii bi génn mais wane na pooj de. parce que Cheikhul Khadim ci kaw la tatoué ma ne la bi ci kaw ci wet gi wax ko mu yëkkati ko. wax ko mu yëkkati fee may ma mu posal. waaye yow jarul bandi lu te puus nii yëkkati côté bee wala tatoué bi ci wetu taat bi. Sëriñ Fallu laa ko waat ay dama bàyyi Xadija nga may wax. dafa fecc sama son bi tumbaaru mbaa wër ma. nee na da ngaa fecc son bi wër ko tumbaaru mbaa yaa fecc son bi. wala xaritam bi sax teel a dëkk